looloo tax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif buñ ko dellusee moom ci cadre xool ko nii mu yor kurus di zikr da ngay juum, parce que kurus ga mu yor xadara tijaniya yëpp diggante xayb bi diggante tijaniyatul uznab diggante li ci laal ci shahada ci kurusu Cheikh Tijani Chérif la tënk woon. xamuloo looloo indi lépp luy silsila ci tariqa bi rek faw dooram nekk Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani, parce que silsila du rek li ñuy xalaat ñun ci côté shahada muy diw ci koo jàpp kooku ci ku mu jàpp, ndax silsila bu ca lumière nekkul boo ko tuddee silsila it xaqiqa du ko tuddee silsila. looloo tax dañuy jàpp ni silsila bi nit ki di basé ba jël kurusam di wérd, silsila boobu fu muy mënta jóge ci kurusu Cheikh Tijani Chérif lay jóge. kurusam moo jàpp yeneen kurus yëpp. waaye gis nga yàlla dafa dogal kurus googu moom muy yor moom Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani nga xam ni waxuma rek lam cay tudd waaye li làkku ca biir kurus ga moo ëppati doole. te gis nga baxaru yooyu géej yooyu làkku ci peru kurusam moo tax axtaab yi bi ñu ñëwee ci zamanam ci Fès ñu nekkoon ay lumière dugg ci biir peru kurus yi. xam nga dina jaaxal nit lu tax axtaab yi bi ñu ñëwee ci jamono Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani fekk si ko Fès di ko ziyaara bëgg dëkk ak moom dëkkinu shahada, lu tax ñoom ñu nekkoon ay lumière dugg ci perle kurusam. ñu bare dañu defe ni xëy na karaama lañ def rek dugg ci peru kurus yi, fekk du karaama. axtaab yi ci ay bahru lañ doon dund. ñi ci doon dund ci bahru allahu ci peru kurus gu njëkk ga lañu dugg, ki ciy dund ci bahru rahman dugg ca ñaareelu peru kurus ga, ki ciy dund ci bahru rahim dugg ca ñetteelu peru kurus ga, ki ciy dund ci bahru al malik dugg ca ñeenteelu peru kurus ga. ñu dëkk ak Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani dëkkinu shahada mu yor kurus bi yóbbaale leen, ndax ñoom boobu dañuy yëgoon ñoom xutbul aqtaab yi ni xadara wasifa ba rek tant que Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif yor na kurus ga di ko teg ca malaan ba, ñoom ñi ngi ci biir xadara wasifa ba, ñi ngi ci biir bahru yi, kon génnuñu xadara tijaniya. mais réalité boobu moo laaj jàngataat waaye moo laaj xoolaat ba ñun taalibe Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani yi ñu xool ndax sunu kurus mi ngi branché wu ci bu Cheikh Tijani Chérif. ndax secret boobu lumière la bu Cheikh di séddale génération par génération, zaman par zaman. zaman bu ne am na lumière bu mu jël ci kurus ga dénk ko kenn, kooku kurus gu mu yore ci àdduna ci zaman mooy yore kurus googu nga xam ni ci la kurusu tijaan yépp di daje di ci puiser seen lumière. te zaman bu ne dana ko dénk kenn, comme kay dénk moom la ñuy tuddee xalifa Cheikh Tijani Chérif. beneen kurus buy émettre ci peru kurusam ngay branché wu pour émettre. kon gis nga boobu réalité xayb la. te kurus bu émettrul bu borom tuddee boppam tijaan dëgg la waa shahada mën nañ ko tudde, waaye waa ahlu haqiqa mën nañ ci bañ a am vision ñoom it, ndax ñoom xàmmewuñu lu dul kurus guy émettre. kon su ko defee rek ñu jéem a yaatal zikr, waaye jéem a it fonk kurus, waaye jéem a xam haqiqa kurus dëgg-dëgg lan la. bañ ko rek jàppe benn per bu ñu yore rek daal di toje rek teg, déedéet. kurus ëpp na loolu. kurus gi dina dem ba représenté xadara tijaniya ci yow. 50 perles yi féete nii jàpp tijaniyatul uzna ba ci monde shahada, 50 perles yi jàpp monde xayb ba ci monde shahada. waaye benn bu ca nekk rek boroom xam nam cay jaare, xamit seede yu benn bu nekk la mu jàpp. te su ko defee soo ko xamee rek xam sa kurus lan la, ndax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani ku xam kurus la, te réalité xaqiqa kurus moom lañ ko jox. te ñun nag amuñu ku ko gën, amuñu ku ko ëpp ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amuñu ku ko gën, amuñu ku ko ëpp ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax lu ñuy roy rek ci Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Chérif lañ koy royee. te roy xaqiqa ba nag moo gën rek roy shahada ba. kon yàlla nañu yàlla yàgg def nu nekk taalibeem xàqan, mu may nu nuy dund ak moom dundu zahir ak dundu baatin, may nuy dund ak moom dundu abadan ba biir illiyin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede